mbokki internet yi Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mel na si nag jamono ji mbirum Pawlish Mbaye coow laa ngi ne combay si internet bi mu nekk nag mbir mu doy waar mel na si nag démb ba muy def émission fële sa 2S muy confrontation moom Pawlish nag mu say xam la ne lii di maamam rek moom la xam ndaxte nag ba mu nekkee xale li nga xam ne moom moo di papam daf ko abandonné woon ba tax na xamuloon ki nga xamante si moom moo di papam ba tax na jamono ji kii di papam di Ibou Faye muy xam ne rek kii di Pawlish tuddul Pawlish Mbaye Ablaye Faye la ko tuddewoon jamono ji nag ñu mën a dégg na kon Pawlish ñi ngay dégg sa moom kii di Ablaye Faye wala nag ñi naan Ablaye Mbaye ñaari tur yooyu yëpp wala ñaari sant yooyu yëpp ñu koy dégg si kii di Pawlish mu nekk nag mbir mu doy waar mu yéeme loolu mu dal wàcc si kaw ki nga xamante ne si ne moo di Pawlish Mbaye ay révélation gi judd si ginnaaw bi nga xamante ne si ne rek kii di Pawlish Mbaye daati nay takk soxna Pawlish nag mu nekk nga xamante ne si ne yaakaar naa kenn dootu ko laajte fii si réewum Sénégal mu nekk nag ab comédien bu xamante ne si ne jamono ji mën na moom mooy waxee tudde bopp li xamante ne si ne waxi dof moom lay def ba tax na jamono ji fii si réewum Sénégal kenn dootul laajte kan moo di Pawlish Mbaye ginnaaw ba mu takkee soxna nag si lay révélation yenn yi di si doog a génn nag kii di papam nag di wax ne Ibou Faye moom rek moo génn wax na kii di Pawlish daal moom daal kenn xamul lu ko dara rek ba mu demee ba war a takk li nga xam moo di soxna dafa woo yeneen i mbokk yeneen i àndandoom ñu daat koy ñaanali soxna loolu nag moo ko metti trop moom kii di papam di Ibou Faye moom rek moo xam le ni wax na rek loolu daal lu ko metti trop la si ki nga xamante ne si moo di Pawlish ndax Pawlish kenn defu ko dara xaalis rek moom moo ko fuyal moo ko jàpp rek looloo tax mu mel nii mu mel nag mais nag kenn defu ko dara te kenn waxu ko dara moom Pawlish muy xam la ne rek tudd ko woon Pawlish Ablaye Faye la ko tudd woon way leen tey abonné te partagé te like vidéo yi baax a baax yi ñu topp su suñu chaîne bi di Buzz Total TV